suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow teytele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxas sa dreb bi ba mu set wetch tay gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo tollu wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy du nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcelle unité 9 falama len jay jankule yi day way falama len jay jankule yi day way babam la jana nyanko yo xana kiso nyanko yo bo xamone nyanko do la ke kam moy nyanko babam la jana nyanko yo xana kiso nyanko yo bo xamone nyanko do la ke kam moy nyanko nyanko dafa lew mi kon do talk ni ko mag lay ke kan to nyanko bëggu jango boy rang sort ni ne nañ dafa do nyanko ko kali pa malak me ku ne lay lami sol nyanko dafa lew ba do nga turam ndax ñepp ka xam na la wonti comme yow jëlal sa temps bëgg na fam ini fala da ya mari la kay jam rew mi ki wor ku gore wax ma nak roy gore il man nit ku gore bu yexé ci yow na la tey na sa kër ngi ni bu ma laar la ki waxo ni bu ndëkër gumé ndëkko daj sa kër deug la do nga fa gis way bis bu yalla sak nga bay ci yitt yep daal di ñew deug la waye nak dama yakane lo gis rek amna lu ko waral na xamna ni jek wo rek ñoo sama kër bo baye sey yitté di ñëw di fékkan sama kër amna quelque chose bo xamanteni man mën na ka baña xam té yow xam nga ko tay nak j'ai besoin pour nga expliquer ma nga wax ma gëdé man la naam nga ne ma li mo tax may ñëw sa kër sama sancé la sama dégagement la sama facial wala sama harmonie wala sama façon de parler wala tebour rare bu nga xamantene yalla deglel namako lolou la wala ñu dajé sama njabot différence de personnage lolou mo manque ce cœur ba ngay fréquence tourna dal nga expliquer ma la mo tax yow mëno yennu ce cœur jërëjëf a gédé tay lay dogu am luma neex sama alhamdullilah tu m'as posé une question pertinente l'objectif de mon arrivée si sa maison sama keur waaw yitté wona ko lol li nga wax du ci ben du teint bi du regard du dem douce du du dara nga xalat dama la ñewantal man mi beutu wajur la lay xolé kama moy xol beutu wajur man su mu lay gis day melni yow sama dom nga day melni ma la ouf parce que bëgg bi ma la bëgg ak ñewantal yow bo fateliko heure bu ñu doon wulli ma taxaw taxaway waju waju nga nak bu ñu duggon ci douce bi nga simé ko ma simé ko xam nga ni ma taw ma waju ah ci douce ni xamé waju wallah ron na fu mu tonni lo mat la rek tol na lool seen mbokk yi vulgaire nañ de douce ni dugg ni do xamni ki waju ram la la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illa la val. Nala yalla deg. Ak sa.
fumu tolni buma ne ñokk duk fi dama war and ak duk remi dal na yollu dem seeti sun mudun sey baba dem cheikh bala ndjay ne ko keur ga dara nek fa ñu fat mën doona war ni lolo fi ne ñu dañu nek dekk bo xamantene no stress lay dund mën nga lo gis ñi waxtaan di ngal li sa kaw nga yaaka ñu ngi yor lu dul jeex fekk sutura lan toge ñun waxtaan milliardaire lañuy waxtaan da ngay fekk ru tok nga yaaka dañu stable fekk dërum yoonu dono aisé rek ñun ñoo aisé rek mel ni guyou dara sax buma déggé seen biir wax manam amuna lu ngeen ndogo déggu olof mom lañuy bam tuwa diko tourné wat fal mané sëriñ bi amna lénen lu ndogu yaram dégg lolu ndox miil jël miil da daamu fal da na adiyé sëriñ bi fal da yalla rek tax daamu jël miil no wala xaar té ko sa jël ñu xaar jël yoro ma lay dox da bay fa la lay sifa mo non jëlal bi kenn duko fa xaliss la kenn duko toroxal mané nga jël miil dox sa bay bi miil fal ñaanal len mo du ko ki bay fal jox na la jogu ay krika mané ki bay fal la la wax fal fal da nga yaram yow jam rek nga waw sax ndax ki nga jox ko di xibe ak sax di dabbe mam seynabou ndjay jeukuru gour ñi ak sax gour gu juddu en 1855 fa jabi fal département dakk be maire arrondissement daru mukti trésor de lugu mo sañ dekk ba nan tugg day fal tessiner jakkar ma jey touba fal daru bayre ak sax Je suis un peu plus de temps. Ndax amna luma yalla may def la ilaha illallah demal jere jeuf la ilaha illallah wa yaram ah ilaha wal may wallahu wa say law cool okay ah panama pa fal taxawal da jofete na ko pul da jofal na xemay da jofete haaw yaw ak sa hay salle da jofete na na tangal way tawfik rek way kay en kay mayte tawfik na tangal rek da jofete tay wol fal ñun nak ay bay fal len ah eskay ak sa ma gaw ah fal manak xway ma fundo may ni da ma wol urbi am ndogu la fal lol mom xoro mu na di ah ma kay may ni ane fodo ne kay yalla ak la xal fi ane tok ni la di xal yaram ñun day bay fal la amana duñu wor waye dañuy wacc terre bi di majal di liggey ngir serigne bi fal ta yalla rek tax ah waaw comme amon ndogu nak fal na la jox ndogu ci jëmm serigne bi bay fal dimbalé rek la xam ak sa adiyé serigne bi
Je suis un peu plus de temps. Non, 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 non,